ki nga xam ne moo ko rey. waaw du yàgg dara di nga dégg ñaar ñu ci teg loxo. ah. di nga dégg ñaar ñoo xamante ni teg nañ leen ci loxo génne naa sarax yi def naa ci. jërë ngeen jëf mbokku internet Cinevox Plus ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax topp ngeen ñu topp waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun. Aziz Dabala ñu ko faat jàpp nañu ko waaye jëmm ji laata loolu waxoon na ko defoon na ci ay sarax bani ci fan yi néew dañ leen daal di jàpp. Eva Rose moomee ñu reen moomee faatu woon tamit wax dëgg fa yàlla waxoon na ci Sidi Diop mañ jàppoon ak oto ba waxoon nañ ci yooyu yëpp ay vidéo la yoo xamante ne dañ ko daal di seetaan léegi ci Cinevox Plus waaye laata loolu dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokku internet yi Serigne Abdou borom xalima gi maa ngi lay siyaar. a'uuzu billahi min as-saytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim. qaalu subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa 'allamtanaa innaka antal aliimul hakiim. Mamoo ñu ngi lay fay bismillah. macha allah Serigne Abdou tey ñu ñëwaat ndax léegi-léegi la ñu jàpp am information foofu ci seen web kan yi kookee nga xamante ni moom moo faat Aziz Dabala jàpp nañu ko waaye yow tamit nga defoon ci vidéo barki dem ni lu yàgg dara dinañ ko jàpp te fi ñu koy jàppee du sori ndax génnaguñu Sénégal Serigne bi noo ko yëgee woon. Mamoo man dama di koo xamante ni. duma ko ndaw. dama di koo xamante ni. seet dew ma ci benn sëriñ. fii ci réew mi di réewum Sénégal ne ko jàngal ma ko. seet daf maa jaral ma jéggi ay frontière suñ borom namm ko ci sama jëmm gi. ma dem jàng ji ko. te nee naa leen seet gi nga xam ne moom la suñ borom jagleel. waaw jëlew ma ko ci nit ci ndox laa ko jëlee te ay raxaan ñoo ko yëkkati jox ma ko. moom moo da ngaa ñëwoon keroog tombee sussu may génnee sarax. ñaan yàlla ngir mu feeñal ñi nga xam ne ñoo def jëf ju ñaaw ji. dëgg la. keroog ba nga fi njëkkee ñëw balaa mbir mee xew la ma la waxoon mooy du yàgg dara di nga gis artiste boo xam ne danañ ko fekk ba biir këram jam ko. dëgg la. nga ñëwaat ma ne la di nga gis artiste boo xam ne dinañ ko tëj ci kaso bi. du jël Sidy Diop jàpp tëj. nga daal di ñëwaat ma daan ne la du yàgg dara di nga gis jaaykatu diw boo xam ne dana faatu ndax am na ñu nekk ci ay tànkam. loolu yëpp nag barki démb bi nga ñëwee nee naa la du yàgg dara di nga gis ñu jàpp ki nga xamante ni moom moo def jëf ju ñaaw jooju. te du yàgg dara. te yaakaar naa barki démb laa ko wax. tey ci la mbir mi amoon. li ma la wax lu ci nekk dat ba ma ko waxee ak dat ba mbir mi xewee yàggut. réew mii di réewum Sénégal laa la wax. waaw. billahi lazi laa ilaha illa huwa xanaa lu ma nammut a wax lu fi nar a xew de. waaye lépp lu nar a xew ci réew mi. waaw su ma ko waxee balaa muy ñëw suñ sa àggee bu soobee yàlla suñ borom di nga ne Serigne Cheikh Abdou waxoon na ko. billahi lazi lépp loo xamante ni war naa xew ci réew mii di réewum Sénégal. waaw moo xam ci nit ñi. moo xam ci jëmmi dëkk bi. moo xam ci lu mu mën di doon. waaw su ma neexee mën naa ko wax balaa mbir ma egsi ba mu leer naññ te bu egsee na ma ko waxee woon la mbir ma di amee. te nag yu bëree bëri sax dama ciy mën a wax waaye damay noppi rek di seetaan nit ñi. déet sëñ bi wul def loolu lu tax. yu bëree bëri dama ci mën a wax lu leer naññ loo xam ne kenn ñemewu ko cee wax. dëgg la waaye damay noppi rek di seetaan nit ñi ak seen tëll. ndax jamono ji léegoo-léeg am na ci yoo xam ne du jar wax ndax boo ko waxee dafa am weddikat yoo xamante ni amuñu xam-xam. dëgg la te la ñuy weranteeg yow mbaa lañ lay weddee duñ indi preuve teg. dëgg la man nag lépp lu may dox ak lépp lu may wax nit ki. day fekk ma indi ay preuve teg. dëgg la te nee naa la nag mbir mi. waaw yemul fii de. mbir mi yemul fii dafa am yeneen yu ma ci gisaat yu doy waar. ci biir mbir mi. te danañ defaat émission ma indiwaat ci ay leeral yu gën a leer bu soobee yàlla. kon jàpp nga ne enquête bi du yem fii sëñ bi. dama ne mbir mi. waaw du yem fii de. di nga ci déggaat beneen nouvelle bu bees tàq. di nga ci déggaat nouvelle bu bees tàq boo xamante ni. kiñ koy wax ak ki nga xam moom la ñuy lancé ci mbir moom. waaw kenn foogewu ko woon Sénégal. day bette. billahi lazi maa la wax li kii laa koy seeree. waa sëñ bi yow nooy xamee révélation yi ak nooy xamee mbir moomu noonu. waaw dama di nag koo xamante ni xam-xam daf maa jaral jéggi ay frontière. dëgg la. daf maa jaral def ay juróom benni at ci am dëkk. dëgg la juróom benni at ci am réew. dëgg la. ngir lan ngir bëgg xam-xam bu wér rek xam-xam moom ñaare yomb na. waaye xam-xam bu wér ngay def di faj aayo jaam bi muy gis. waaw nit am soxlaam nga ñaanal ko mu gis. waaw nit bëgg a tukki am lu ko kale nga ñaanal ko mu dem. nit bëgg a jot ci réew mi place bu baax di liggéey di jàppale nit ñi. nga jàppale ko teg ko ci aw yoon. dëgg la. loolu moo jafe te loolu la ma suñu borom bi subhaanahu wa taala teg ci sama loxo bii. waaw. loolu nag damay wax ne bépp sëriñ boo xam ne ba nga ci am aw yoonu leer. waaw wàllum seet. waaw boo ma contacté la ma la ciy laaj boo ma ko joxee. bu soobee yàlla di nga mën seet gu leer nañ ñi comme ni ma koy defee. mais sëriñ may wax nag. waaw ñi nga xam ne dañ may woo. ma yéex a jël
ak ñu may yéex a woo ak ñi nga xam dañ may woo may naqaree jot. may wax ne nañu comprendre ne ñi may soxla mooy bëri. dëgg la nit nag bu fekkente ni ñi lay soxla dafa bëri. kon lu ca waaye am rek baax na wala na nga inciter rek boo ma wootee tamit jotewoo nga bàyyi message ci WhatsApp bu soobee yàlla. macha allah mi ngi noonu jëmm ji mooy Serigne Cheikh Abdou vidéo bi nga xamante ne defoon na ko avant lii di xew dinañ leen ko indil ci début bi nga xamante ne moom mooy début émission bi pour firndeel que ne kii day jàmbar loolu ci wàllum xam-xam waaye day koo xamante ne meññeefu Serigne Saliou la yaroo ci daaray Xelkom jàngee ci daaray Xelkom mu doon kilifa boobee ba léegi nag kenn musu koo vaar ne ko waxoo dëgg musul lekk alalu jàmbur musul tuxu musul changer numéro te wax dëgg fa la ci wàllub ñaan mi ngi ciy bay waaram waaye sëriñ bi nga doon koo xamante ne ñu bari sax dégg naa ci yenn maara yu mag yu nekk Ndakaaru ndax ñu ngi la fekk fii Touba yow la ñuy laaj nga leen di wax ñuy génn di waxaat sëñ bi loolu dëgg la. waaw loolu dëgg la nag. waaye nekkul dañuy ñëw laaj ma rek ma wax leen. ah ñu ñëw dañuy dawal seen 4x4 indaale seen xaalis. waaw. buñ demee la ñuy informé ñu informé waat ko. tam dama leen ko waxee dëgg wax sax. waaw ñoom ñu newuñ toog waxee ko noonu. ndax yow da ngay jaar ci digg bi. ndax man damay jaar ci digg bi ba mu leer nañ ñi. kon defe naa ne li nga xam ne moo nekk ci mbir mi. waaw. ku ci bëgg a jot dëgg. waaw. faw nga jokkoo ak sama jëmm ji. ah. li nekk ci mbir mi. waaw ak li nekk ci biir. waaw. muy ci wàllu gis-gis bi ci wàllu seet gu leer. ak di noobal nit ki 24 heures muy gis. yooyu il faut nga jote ci sama jëmm ji. boo ma woowee ba jokkoo ak man ci kàttanu yàlla ak mbaaxam. wa rabbul kaxbati li nga bëgg ci sa aajo ak lu mu mën di doon. suñu borom dana la ko saafaral. ah. dama laa waxoon ne la boppam tan. waaw. mën naa cee liggéey secret boo xamante ni su ma ci defee la ma ciy def ba pare. waaw. dama koy def sunguf ba mu mokk rumbux. su ma si jatee yi ma siy jat ba def ci yi ma ciy def. waaw du ma ko raay ci sama bopp bii. te lu ma bëgg a xam du ma ko xam. moo tax nit dana nekk fu sori woo ma téléphone di ma seetloo. waaw ma ne ko méetul kii ak kii diw ak diw. méetul lii ak lii. lii ak lii dee ko def ndax moo gën ci yow lii ak lii méytu ko. mu leer nañ ci seet gi. ndax nee naa la wàllum seet. waaw man rek maa ci wax nit ki ne ko taalal sa appel vidéo nga taal ko ma ne la liggéey bi ñu la def ci sa kër fii la nekk. ci appel vidéo. ci appel vidéo bi xanaa loolu leer na. nga ne ko demal bërëb police place sàmm am na liggéey bu ñu fa suul. demal bërëb sàngam boo àggee nga taal sa téléphone appel vidéo nga woo ma loolu kay laa lay wax. ah. waaw te bu soobee yàlla suñu borom. waaw su ma ne laa sullil la ma la wax moo fa nekk moom nga fay fekk. moom nga koy fekk. macha allah sëriñ bi dañuy ñëwaat ci li nga xamante ni moom mooy fee bi nga xamante ne amoon na fan yii passé ca Dakar muy Aziz Dabala nga ci doon def ay révélation yu am solo sëriñ bi lan nga ciy wax ci kooku nga xamante ne moom mooy Aziz ak bi nga déggee ni kooku jàpp nañ ko tàng nga waxoon ko daa mel ni bettu la. xam nga mbir mi bettu ma. waaw waaye nag daf maa metti. daf laa metti. ma ne mbir mi daf maa metti ba fa metti yem. ah. dinaa ci gën a def ay ñaan ba mbir mi gën a leer. ah damaa bëgg Sénégal. waaw. ñu bon ñu fi nekk. di yàq nit ñi. mbaa ñuy fexel nit ñi. mbaa ñuy jéemal nit ki. laa bëgg ñu wàññi te ñu teel a def attention bu baax. dëgg la. ndax yaakaar naa ne nit. waaw. ak loo mën di bëgg ci moom. ci alalam. su la ko joxul rek bàyyeeku ko. dëgg la. xëy na loola dafa gënul ci yow mbaa boo ko jëloon mën na demee neneen ci yow. nga forcé nit ki nag jël alalam. ba pare ray ko. loolu metti na trop. dëgg la ndax ki ko ray moo jël ñaari téléphone am téye ko. moom bëggoon na récupérer xaalis bi nekkoon ci compte Wave-am waaye mënu koo récupérer te jotu koo récupérer. loolu nag li ko waral lenn dong la. muy sarax yi ma génnee. moo feeñee mbiri. sarax yi ma génnee. waaw moo tax ñoom mënuñ def dara ca ñaari wuyukaay ya nga xam ne moom lañ jëlee ca kooku di Abdou Aziz te yàlla dogal ñoom ñu rey ko. waaye nag dinaa leen wax. waaw nañu def très attention. nañu def très attention. ndax 2024 bii. waaw. da di at moo xamante ni ndaw mu ci ñàkk sens. di nga doo ko fekkee de. ndax lan. ndaw ñi ciy faatu moo ëpp fuuf mag ñi ciy faatu. ci 2024 bi. ci 2024 bii. ndaw ci bëgg mucc nag léegi. nga gis soog yu metti yu ci nar a am yoo xamante ni ci 2024 bii. ku ci metti wut. waaw wut kaaraange ci sa bopp. fa ngay defee soog sax da lay bett. mbaa fañ lay sacrificer ba jaay la. yàq sa ay mbir daf lay bett. nit lépp loo xamante ni da nga ciy dugg. waaw war nga koo seetlu ba mu leer nañ ñi balaa nga cee dugg. dëgg la. lépp loo xamante ni da nga cee génn. waaw balaa nga cee gin di demaat ci leneen war nga koo seetlu ba mu leer nañ ñi ba xam gën na ci yow am gënul ci yow. dëgg la. ndax doomu aadama bi nee naa la bu yàlla dogalee mu woo ma téléphone. waaw mu jox ma
li nga xamante ni moom laa soxla ci moom pour seetal ko. waaw. billahi allazi laa ilaha illa huwa su ma ko seetalee ba samay rawxaan wax ma li nekk ci moom ma wax ko. waaw. nee naa la bu fekkoon ñaari fan moo ko des ci àdduna bi sax dana ko gis. dana ko gis bu soob yàlla suñu borom. dana ko gis. waaw sëñ bi ci wàllub kaaraange nga ne ma ndaw bu ci amul kaaraange boo moytul lay ñëw ci moom da koy bett sëñ bi ci wàllub kaaraange balaa ñuy wàccee émission bi. kaaraange nag damaa bëgg ñëpp wut ko. ndax kaaraange da di loo xamante ni. dafa baax loolu ci ndaw. da di loo xamante ni dafay dimbali doomu aadama bi ci ak dundam. te kaaraange yor naa ndomba goo xamante ni su ma la ko joxee. ci xarum benn melo laa koy liggéeyee man nag li nga xam ne moom moo nekk ci sama jëmm ji mooy. waaw ku suñ borom nar ta dimbali. amoo ñaan waajur. maanaam li nga xam ne dama koy maye sax. waaw su ma ko doon maye doo ci am. man ku suñ borom nar a dimbali dong mooy jot sama gàllaaj. waaw ku suñ borom nar a dimbali dong moo may seetloo. ku suñ borom nar a dimbali dong moo may ñaanloo. dëgg la waaye su fekkente ni suñ borom narut def dara ci yow ci ndimbalam. waaw kon yow seetaane dafay jaxatee sam xel ba doo ma wóolu sax ba yëgati sa alal di ma ko jox. du la ko jox. waaw macha allah léegi nag ndomba kaaraange gi ma yor su ma la ko joxee. waaw ndomba gi ndomba ñaari gaw lay doon. ndomba gi su ma la ko joxee da nga koy takk 41 jours. su ma la koy liggéeyal li may soxla ci yow mooy sa tur ak sa turu waajur sa turu ñaari waajur yëpp laa soxla. ak say at. bu ko defee bu soobee yàlla suñu borom ma liggéeyal la ko nga takk ko ci sa ndigg boo ko takkee ñeent fukki guddi. waaw su la neexee mën nga koo tekki tëj gaw yi bàyyi ko noonu. boo mën di dem ci àdduna bi. xamal ne kaaraange gi mu ngi lay aar. ñu lay aar donc moo koy toj. mooy nga fekk lu ñu rendi ba pare. waaw nga jéggi ko. boo ko defee gàllaaj gi day toj. macha allah mi ngi noonu ayca jërëjëf Serigne Cheikh Abdou day jàmbaar joo xamante ne wax dëgg fa yàlla boobu ba léegi mi ngi wax ay vidéo yoo xamante ni ay révélation yu doy waar la te suñu borom mu ngi ko ci génnee téléphone am maa ngi xar ndax wax dëgg fa yàlla révélation yi nga xamante ne moom lay def fii ci Sénégal jëmlu ju ñu war a bàyyi xel ndax génnam da ay mbir waaye nee na ma moomoo su ma génnul nit ñi dañu loru def na fa ay sarax waxoon ci kàttanu yàlla incha allah rabbi ki rey Aziz Dabala dinañ ko jàpp léegi tan nam ko waxee noonu la amee waaye sëriñ bi ñu bari ne nañ li leen ëmp mooy yow maanaam yow fan ngay jëlee xibaar yi maanaam xibaar yi nga xamante ne tey ji dañuy ñëw nga koy wax te bu ñëwee la nga waxoog mooy méngoog la nga xamante ni moom la ñu gis sëñ bi fan ngay jëlee information yi. waaw damaa sonn nag ci maanaam mbiru kurus. kurus dama cee sonn. daj ci lu nekk. nee naa la gaal. ci biir ndox. yéeg naa ci dem ba fa batt la joolaa suuxoon. te man samay mbir lu ci bëri dafa jógee ci ay rawxaan te nee naa la boo duggee ci géej. la fa nekk ci ay junne. nekk ko fa ci ay jën. ak ay xeetu mbir yoo xamante ni amul sax ci kaw suuf. bu bis bu suñ borom bi subhaanahu wa taala dogalee. waaw nga xam. yi nga xam ne mooy rawxaan yi nga xam ne ñoo nekk ci biir ndox. ba nga xam ne déggoo nañ ak yow. waaw ba commencé di jëflanteeg yow. billahi lazi laa ilaha illa huwa koo ne deel bu yow mu fay ay borom. ma ne koo ne deel. waaw koo ne yow doo gudd fan. waaw bu yeboo mu commencé fay ay borom ndànk bu mënul fay lépp sax mu batale. seet gi nag dama ko tërbiyewu sonn ci. dëgg la. junne nag dañ ne bu la jàppee dina la bàyyee xam-xam dina la bàyyee alal. man nag suñ borom dogal na bàyyee na ma ñaari yëpp. ndax mbirum xam-xam mbirum seet gi balaa mu ñëw ci man ak wàllu ñaan geeg yëpp. feebar naa ci feebar bu metti. dëgg la tëdd naa ci ñaari at feebar. sonn ci daj ci coono bu nekk. ba jàpp ne lii naratut a baax fekk suñu borom buy defar day mel ni kuy yàq ba pare. dëgg la. macha allah mu ñëwee ci man. ayca mi ngi noonu jërëjëf waxtu wi daan nay jeex waaye sëriñ bi xanaa ñu daal ko tëj ak li nga xamante ne moom mooy wàllu nopp comme ça su ne ni ñu koy faral di ko waxee ci vidéo yi sëñ bi ñu wàccee ko ak question bi nga xamante ne moom mooy question bu mujj ci wàllu nopp dañuy waxtaanee. li may gën a santee suñu borom mooy. waaw. ñaar ñu ma boole nopp. waaw dootuñ tàqalikoo ci àdduna. ñaar ñoo boole nopp. ñaari nit yu ma boole nopp. waaw. dootuñu bàyyanteeti ci àdduna. su ma la defalee nopp ba noppi. waaw. li ngay wëri jiwaat mooy. waaw nga dem ba doyal. ngay wëri jiwaat ku la tàqalee moom. waaye bis bu yàlla dogalee bañ jëflante ci mbirum nopp. nee naa la yor naa ci boo xamante ni dafay diire 24 heures rek daal di jàpp. noobu 24 heures muy nopp gi nga xam ne damay jël poisson rendi ko. waaw jël xolu poisson bi. def ci la ma ciy def. ak yow ak kama la bëgg a booleel. liggéey ci la ma cay liggéey. takk ko ci kaw garab muy saddamtalu muy yëngatu. du fa yëngatu une heure de temps kama la booleel bu fekkee oto la yor. waaw nekk dëkk bu la jege mbaa dëkk boo xam ne mën na dawal otom fekk si la. waaw du fanaan seen dëkk suur boobu te gisu la. kama la booleel su fekkee mu nga bitim réew. waaw
amul connexion bu mu déggante yow ci WhatsApp. waaw dana ko jaral mu dem jëndi crédit pour wool. moom daal di ngeen déggante. moom xalaa kulli xaalin dana la woo ba nga ne ko maa ngi si jàmm mu jot si yow ay nouvelles yu neex. yoo xamante ni dina ko mën a toogaale mu soog a mën a am jàmm. mu soog a mën a am su ko deful rek rawaxaan yi nga xam ne moom laa koy booleel. waaw ñoo koy sonal. ñoo koy sonal. macha allah sëriñ bi kontaan nañu lan ngay daal di tàggatooyee. dañuy sant yàlla bu baax di wax alhamdulilahi rabbil alamin ñu jógee ci màggalu Touba. màggal gi suñu borom dogal ñu jàll ko ak ci jàmm ak salaam. ni ñu ko ñaanee woon suñu borom la ñu ko suñu borom mayee. dañoo ñaanoon yàlla dugg ci bismillahi rahmaani rahim yi te génnee ci ak alhamdulilahi rabbil alamin di ñaan yàlla fekkee ay màggali màggal. di ñaan yàlla Sénégal yàlla na fi suñu borom sotti ay xéewal. suñu borom yàlla na fi sotti jàmm. Sénégal yàlla na nit ñi juboo. Sénégal yàlla na nit ñi mucc ci feebar yi bon yi nga xamante ni nar na dugg ci yeneen réew yi. te buñ sàgganee tuuti mën naa egg fii si ñun. macha allah waaw kon tawat yi nga xamante ni mooy dal yeneen réew yi. buñ sàgganee tuuti rek mën naa egg ci réew mi di réewum Sénégal. waaw yàlla nañu suñu borom subhanahu wa taala sàmm allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa sallim. macha allah acca muy noonu jërëjëf kooku nga xamante ne moom mooy Serigne Cheikh Abdou di jàmbaar loolu ci wàllum xam-xam waaye muy doon jàmbaar loolu ci wàllum lasaraar xanaa nag di leen jox nag dig daje beneen incha allah ak beneen invité jërë ngeen jëf merci beaucoup